dangay duul bu leen ko maye bu leen fii moom dangay duul laa wax dangay duul waaw baax na mbokk mbokki internet yi lu ne sang kenn du ko jeex Kati Junior sama ndeyjoor Mbine la nga sama gauche combat boo xam ne ñëpp ko doon laaj ñëpp ko doon coow fu ñu daje xeex fu ñu daje sumeeku fu ñu daje dëkkante nañu Ngoundiane dëkkante ci réseaux sociaux yi wax ci rajo yi wax ci télé yi te ñaar ñii dañuy dem Top FM 97.8 ñu toog waxtaan kay combat la wala du combat dugg na fi wala du gën na fi dama la ne lii mooy combat boo xam ne ku ko tardé dugg balaa la wax dugg si Kati Junior koo ko tardé doo gis dara waaye li ma gën a yàkkamte mooy summeeku ki nga xam ne moom mooy Mbine la nga bu summeekoo nga gis ndombay nga gis nu mu daggee nga xam ne kii tin la sant waaye ay Kati Junior menn mi le premier l'histoire le retiendra maa ko wax yàgg naa di ko wax moo njëkk a bëri arène nationale ci préliminaire ya ba ñu ubbee arène nationale ñu naan arène bi nii lañ koy tuddee wala diw lañ koy tuddee combat bañ fa njëkk a tëgg kii moo ko njëkk a bëre kii mooy Kati Junior Kati murit lii de moom jarut wax lii moom lii la ñuy wax noo di maanaam kenn du ci wax am na lum ko tallal mu ñëw jël ko ci am lum ci wit dem nangam kon xam nga ne o xeekee saɗaree geekee loolu lañ koy wax ci wolof xam naa wolof yi nañ ma baal mbokki internet yi ñu ngi sur la légende TV télé bu mag boobu waaye sans pour autant tarder Kati nuyu naa la. waaw asalaamaaleykum man lay fay nuyu bi. ça va alhamdulilah maa ngi fay ñëpp. di siyaar ñëpp. di bëgge ñëpp. di bëgge waa Mbusna. bëgge waa ñëpp daal. waa Xabaan. waa Gente. waa Ngoundiane waa Jaag yëpp maa ngi siyaar ñëpp. waaw Kati est-ce que tooñoo kii dëkk Ngoundiane wala ngay wax waa Ngoundiane. waaw man maa ngi siyaar ñëpp. wala da nga am ñëpp sama supporter lañ. Ngoundiane yëpp maa ko am. Mbine la nga nuyu naa la. maa ngi lay fay Biram. ah mais dafa mel ni sa waay nee na mu ngi Ngoundiane moo ko moom ci boppam. bu waxee moo ko moom day soob rek. ay soob la de. waaw. bu waxee moo ko moom. ay soob la day wax lu ko neex. li ngay saqami lan la. man. lii affaire la ci suuf Biram. waaw lépp ci làmb ji. lépp kay lii ci loxo bi lan la. lii. ci suuf daal. man de damaa jot man tey maa waaru xam nga ñiy seetaan ñoo war a waaru waaye kii di présenté moo gën a waaru waaye nag grand combat ñàkk ko seetaan dara wóoru ci waaye nag ñàkk a seetaan combat bi dara wóoru ci 4e jour day lay am ci tabaski ba bu ñu nee tabaski tey la ëllëg sa mooy reget ba ca tegu mooy mbapat ba ba ca tegu mooy seen combat ba lan ngay wax ñi lay suivre ci télé bi. di télé bi maa ngi leen di siyaar di leen di bëgg di leen di baal wax ñëpp maa ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp mais o xeekee gita kaw na di la teera lii du dara fii la ko jëndee marché bi bon barke Serigne Touba lii du dara marché bi la ko jëndee combat ba nu muy dem li jaaluma man ku am 25 combat am 5 défaite li jaalu ko barke Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar noo koy def keroog ba suur ba bilaay waaye kii bu ma ko doorul mu wàcc ma bàyyi lam Mbine la nga dégg nga loolu loo muy wax day soob rek. da lay dóor nga wàcc la wax de kii su ma ko jàppee. affaire bi la wax. nee na doo jàpp da lay dóor nga wàcc. kii lu ma koy def loolu rek la wax. dinaa ko dóor dinaa la duma ba nga xam. barki alxuraan bu ar bi suuflee. yow Kati barki alxuraan ay seconde laa la may. dinaa la dóor bu waa sa mbokk yi yërëm la. barki alxuraan. am na ko doon delloo avance de. moo delloo la woon avance daa ñemewul. Bon est-ce que day soob korité bi. kii bi korité bi passé. kii sama avance bi ñëw na ci moom mu ne day leen. lu leer laa tegal. bon mu daw deuxième. waaw waxu leen loolu de. Seydina wa taala waa nii. ak penku bi may jox ginnaaw. avance am ñëwul. kii la may waxoon ana boy bi se. kale la ma waxoon ñoom. mu delloo avance bi ñetti at laa la wax ni day daw sama avance bari alxuraanu karim xaw ma de daaj bi jaw xaw ma bi yaawul waaw bilaahi lii du tente waaw kii mel ni nen ni yow nga mel ni nen bilaahi jaaloo ma cuuc nga ci man
jaaloo ma Saa xeeb na alxuraanu karim bu arbi soufflé waaw naa leen wax bu nga xam nañ dem ban suur la alarba quatrième jour alarba waaw waaw ñu dem foofu ba foofu yow sa fi jaww bi mel ni cuuc nii barki alxuraanu karim su ma la jàppee benn coup ci suuf nga wàcc am na amateur yi ne mbin la nga xamul fu mu dugg ndax kat yi képp ku ko mës a xeeb ku ne gis nga lu la jaaxal ah gars yi dañ maa xamul rek loolu moo tax mais barki alxuraanu karim ci suur ba ci lay lépp yi leer kan mooy dàq mobiliser kii nee na moo la ëpp mbooloo de loolu moom dégg na maa ko ëpp mbooloo ah bon wallaahi maa am na ku ma laaj ñeenti bloc xawmatuma kii la xamatuma kii la mais am na ci ñoo xam ne ñooñu ñeenti bloc lañ ma nañ ma ko jox Biram su ma la waxee dégg rek to yàlla tax kii bu doon xara bu demee marché du jar day ñibbi si waat déggal Biram kii siiwul tubaab bi xamu ko télé bi xamu ko yorul xaalis yorul dara kan moo waaw man mii kii bu amoon xaalis mel nii barki Seydina Adama kii bu ñëwoon sama kër mën naa ko dina oto billahi loolu bu ko waxee day soob bu ñëwee boo ñëwee seen waa kër yëpp laay jindi billahi wala seen waa kër yëpp laay jindi maa la ëpp xaalis maa la ëpp lu ne dëggal li ma la wax bu baax a baax kan ak kan ngay woo kan man woo naa ñëpp woo naa ñëpp bayuma kenn mag ak ndaw góor ak jigéen waaw bi nga gàddoo saak bi di dem bi ma gàddoo saak bi di dem Bambey laa demoon yi kii ngay gis foofu ci photo boobu maa ko jël foofu Bambey séeréer voilà la nga sawaay fi ma toj foofu la wax laa jël gaa yi barki alxuraan maa fa dem kii maa ko ëpp mbooloo fuuf to kii Bambey bu muy wax nii maa ko toj maa fa dem barki alxuraanu karim yëkk yow indiwu ko indiwoo ko min la nga looy tàggatoo yow cuuc sax indiwoo ko sa kër lan ngay tàggatoo lan ngay tàggatoo ay maay béggee ñëpp waa Kër Songo rawatina waa Ngunjaan yëpp waaw bàyyi ma kenn su ma limee rek juum bilaahi di ana boy guerrier ana boy guerrier Biram Biram muy fii waaw maa ngi koy béggi bu bëri waaw sama kii sama mag bu baax bi ak koo xamante ne Assane daal waaw koo xamante ne si ministère bi la waaw day jàpp ci combat yi baax a baax bilaahi ñu ngi koy gërëm bu baax a baax bilaahi di kontaan ci ñoom bidon bu ndaw bi ku la ko jox bidon bi waaw gars yi rek mooy loolu waaw waa kër ga maami kër ga waaw mais bëgg naa ñëpp daal waaw ma leen di woo ci tabaski bi 4e jour waaw ñu ñëw ci duma bi may duma cooci bi duma bi nañ ci ñëw barki alxuraan damay mel ni kuy foog mat laa ci kaw Issa li ma jaaxal mbin la nga da ko xaw a xeeb ne ko cuuc alors que keroog moo taxoon mbin la nga sumeeku ne jox leen ma ko kat yi looy tàggatoo maay bëgg ñëpp maay bëgg Aliou Baye Fall bëgg ñoom waa Gente ak waa Xabaan ak waa Mbusna ak Daaw Puy waaw kan moo ci ak Baye Sall ak Mohamed kenn amu ci anniversaire déedéet waaw sa anniversaire kañ man dinaa ko def soobee mais jàppaguma dat bi nga dak gato bi waaw boo daanee ba pare wala bu ma daanee ba pare waaw bu mu daanoo bu mu daanoo yow nag amoo anniversaire yow boo daanoo waaw ci lay def sama bos passé na waaw mais yow boo daanoo ci ngay def boo daanoo man daal duma ci commenté Issa loo wax ci ñaari mbër yi fu mu ne nii moom combat bi beneen affaire la. waaw combat bi de Biram comme niñ ko doon coowee rek ndax am na ku ma dégg mu ne am na kuñ ci indil avance morom bi lu war 4 at nangu ko jël dëgg na am na avance bu dem 4 at kenn nangu ko jël xaw ma kan la ci ñoom ñaar nag waaye yëf yi moom fii lay leere comme ñoom ñaar ñi taxaw ku ci nekk xas-xas loo nañ kii nee na ko ma la dooree nga daanu kii ne ko cuuc nga sama kanam tabaski lay leer incha allah rabbi loolu leer na nañ xam naa ne kat junior du ñu ciy doyal mbin la nga du ñu doyal ci moom ñoom ñaar ñëpp a yem ci man ba ñuy dëkkante ñoom ñaar dama ñëw photo leen na leen di ngeen bëre ñoo ko waxoon nag waaye Issa ko réalisé borom business production di ngeen dugg ci kër ga business production di waxtaan ba keroog ñuy def benn face to face bu mag def ko ci anam yu rëy boo xam ne dañuy teg ay plate nag da ngeen di lekk ba suur doog a wax ci jour boobu waaye nag jour ba 4e jour incha allahu rabi yàlla na ci yàlla yóbbu jàmm ñuy nuyu bu baax Modou Ñing borom Al Amin Couture ku bëgg a ñawlu da ngay dem ci tailleur bu set loxo mën a dak di ko dóor yu am solo maanaam daal def ko près du corps
boo gisee mu toog ci seen TV ci télé bi wala mu jàkkaarloog Légende TV yëf yi nice rek xamal ne Al Amine Couture moo fa jaar réussite la nag bu ko kenn bàyyi bu leen ko fàtte na ngeen dem di dafa ñawlu waaye nag kat yi booy ñëw na nga indaare perkaal waaw yow mi yaa indi perkaal ñëw mais du na nga man indaale perkaal yow mi jaaloo ma barki barki Alxuraan Serigne Touba jaaloo ma ah bilaay jaaloo ma xaaral ba suur ba rek daa mel ni sa waxuñu barki fi Serigne Touba Mbacké ba suur ba bilaay wala jaaloo ma wallahi combat bi bu doon tey nii say Yow. ma door la nga way yow barki amoo- Alxuraanu kari bilaay lii amoo combat la barki Serigne Touba ma ke amoo maa ngi nii lii combat la ma la jàppee yow dama lay duma yow barki Alxuraan wasal fi demal fale nga ina Allah wasal naa la duma da ngay duul bu leen ko maye bu leen fii moom da ngay duul da ngay duul laa wax naa la duma da ngay duul waaw waxoo dëgg baax na mbokk tereere ci ma la jàppee dama lay duma Isa indi nga problème loo yàgg seex laa la indi nga problème yàgg seetoo ko de xaaral rek ma la léegi jàppee naa la duma bu nga xam léegi arbitre dina sufi yow yéen li ñaar ngay sànni arbitre li xew la door la nga way mbir la nga barki Serigne li xew la mbir la nga arbitre dina sufi yéen ñaar ngeen bëre wasal waaye li peew la peew nga sol barki peew nga Alxuraan sol barki Alxuraan nii ah lii war bi suufle ah bilaay wala mu ma ne lan la sol peew la sol duma bu nga xam barki Seydina mo barki Alxuraan foo jaar mbokk yi face à face bi mosu Foo fee jaar am ma na fii la ñuy mujjee bu ñuy waaye yéene nag indaale des na beneen combat ci kanam jour ba dana am naa la duma bu nga xam ayca yow yow da ngay dof naa la no da ngay dof barki Alxuraan suur ba ma gaañ la da ngay dof dégg naa ngay sama ñëw seen kenn ngay takk rajo ngay wax da ngay naan dañu bokk man bokkantewuma ak yéen de laaj ma kii moo mën a fen sa yaay moo ñëw di defar laaj ma ngay naan biram barki Alxuraanu karim laaj ma biram yow suur ba laa lay no da ngay duwul li laaj ma biram barki Alxuraan an demay nii may nii nii man ma wax sama yaay damay bëre barki Seydina Mohamed bu ma bërewul combat man ma wax sama yaay bu ma bërewul combat bi damay xaru barki Alxuraan léeg-léeg bu ma bërewul combat bi sa damay yaay xaru moo ñëw foofu loolu xam nga yow yaa ko yebal xaw ma nan nu mu dem yow loolu yebante la rek dof moo ñëw faale wuñu ko sa yaay moo ñëw foofu faale wuñu ko muy defar faale wuñu ma ne kuba bi dañ koy boole maa ngi yow sama diggante da nga dof est-ce que yow yoon di li woo ma sa àndal yaay sa ñeme est-ce que yoon di woo sa yaay li ma àndal sa tubay bi boo ko soloon da nga koy kii barki Seydina ah li da ma koy àndal sa waaw ah Ni mu wala may leen ni ma nga léegi ko may leen mu tuuti ndax dese naa beneen combat billahi wallahi dinaa la no mbokk Barki Alxuraan. li combat la duma bu nga xam c'est bon ñu jël photo ñu jël photo Isa taxawal ah Modou kaay Modou ñing kaay Modou ñëwal ni comme ça ñu gën a sori tuuti moo gën a wër voilà Modou dugal nii c'est ci tax barke Sëñ Tuubaa barke su ma la ngadee fale nga ci waaw voilà donc xam ne kenn dootu ko werante bu jour ba 4e jour lay am ci tabaski ba foofu ca Ngunjaan ca stade ba business production moo ko taxawal muy Issa mi di patron bi ànd ak Modou Ñing waaye itam ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñuy suivre ci Légende TV ñoo ngi leen di dig daje 4e jour ba stade lay doon kon murit yëf yaa ngi noonu jërë ngeen jëf ñu dem ci beneen combat merci beaucoup Iye mon fay ko dire ñaan amoon na yengoy amoon na ñaaja njolor wasila badamo njakola ye wali andi faye mon yey wali andi